Tapha Tine yàlla si moom may la ndam amiin waaw duñu jóg di taxaw duñu taxawee woon daal bu rëy la ko duñu taxawee woon chaque jour duñu jóg di taxaw noonu ñaanal la suñ moom dafa la ndam di kontaan bu baax a baax ci teew mais benn question rek boo ñaar grand xaaral tuuti boo ñaar benn question rek lañu ciy laaj Eumeu Sène nekk référence ci làmb def geste bii nga xam ne ni muy geste bu am solo seen diggante yaakaar naa ne làmb gis nañ Eumeu Sène nit di teg lu ne ci dara mais doo ko dégg mu fayonto kenn chaque jour day wan ne moom exemple la tey jii ndax loolu yéen ñi nga xam ne yéen nekk leader yi nga xam ne yéen topp ci ginnaawam ndax yéen a ngi ciy jàng ay leçons pour ëllëg. waaw yooyu yëpp ay leçons la rek te yooyu yëpp jikko la nag nit ki xam nga loo wane rek loolu moo nekk ci yow te xam nga dañuy fexe comme ni mu ko wax rek ñuy jiwante lu rafet daal parce que dañuy daje te Pikine dafa xat fu ne la ñuy daje donc dañuy jiwante lu rafet ba kenn du gis sa moom bi sëgg daal man loolu laa jox conseil di ko jox sama bopp sax laa ko njëkkee conseil boobu ak gars yëpp lu am ñëw fekk laa ma ñëw fekk Pikine dañuy jiwante lu rafet daal parce que am na amul solo parce que sëgg nañ lu nekk loo xamante ni ko wax ngeen donc li nëbb moo lu feeñ donc dañuy fexe rek muy naaj quoi man loolu laa am loolu jantal gannaaw da comme ni ma ko waxee chaque jour lu fi mën ci jaar dafay sëgg gérer te loolu mooy yoon comme naan ñun tamit dañuy am pour dox ci gàrdam bu baax a baax parce que ay rakam la ñu xam mais bu ñu doxee ci gàrdam mu doxal suñu gàdd loolu day gën a métti mais bu ñu doxee ci gàrdam ñuy sëgg baaxul seen xam ne samay rakk lañ comme moom ni ko magam yi defee woon noonu ak moom rek comme naan ma chaque jour loolu mooy sama wax ak moom téléphone jantal gannaaw la ñu ngi koy ñaanal jàmm moo ko la jàng ak soxnaam Khoudia ak ñëpp daal incha allah Pam Ngom suñu mag yëpp incha allah kontaan nañu bu baax jaajëf jërëjëf mais xaaral Eumeu Sène sànni ci ay kaddu Eumeu Sène balaa sànni kaddu nañ nag lii mu def daa nekk lu war ay doomi Pikine lañu dëgg Pikine yaroo Pikine màgge Pikine Eumeu Sène nii ba muy taxawal écurie di ko tuddee tay singa ñu ngi la jëloon def ñu gérer fan ci club ba di ko doxal mu ànd ko waa Kefe nga waa Daaru tey ñu dem ba mu boole ci boppam man ak Fallou mëne lépp lu muy def woo ñu waxtaan ceeg ñun kon Eumeu Sène bu defee lii war na kon ñëw na ci ay rakkam day wane ni lii mu def mooy Pikine duñu guléet de parce que ñun Pikine la ñun ñooy Pikine duñu guléet barki démoo Njaay bi Fallou me di ngénte mën naa wax ne Fallou me daa ndaw loolu waaye daa def déplacement yow fajar teel ñëw sa tudd ma waaye ni ko man maay leaderu Pikine ku bañ ak ku nangu man maay leaderu Pikine kon nag Eumeu Sène boo ñëwee fii war na boo demee fii war na bismillah bu soobee barki dem daa dem Asana romb sama kër ñu ni ko fee mooy kër yaayu Aziz mu dugg fa da ko fonk sa nday fonk ñu ni ko fee mooy kër yaayu Aziz mu dugg fa nanu déglu mbër may ko musuwaar mu fomp jàkkaarloo ko àdduna may ko musuwaar entraînement waaw ni mun war a def waa ji waa nañ bàyyi ñax bi sax tabaati lay ko waaw Fallou jërëjëf Fallou Ndiamay business international mais ñu ngi lay yàlla bu baax xam nga di julli ci téléphone di gërëm si waajur ba di am contentement bu rëy ci li Boy Niang def Boy Niang suñu goro yu baax ñaanal na boppam ñaanal ñu li koy waxee moom xam nga li ñu wax rek sa jaan wàcc na mais waajur moom loo ko defal rek ba léegi mënoo ko fay waaye nag wax dëgg yàlla kuy am doom da ngay ñaan yàlla am doom ju am njariñ doom ju am ñam ba tey wërsëg dem ba saaw baawaan li ma waroon wax nag moom lépp wax na ko waaw li ma waroon wax yëpp Boy Niang wax na ko li ma def daal du ko ñaanal bu baax a baax lépp lu fa waajuram ñaan yàlla na ko dal yàlla na soteeku ci kawam yàlla nañ bokk ci barke bi waaw rakk kontaan naa ci yow trop bés bi am nga ndam daan sax bés bi laa gën a kontaan ka nga am ndam nga daan te li nga bëgg ci làmb yaa ko xam yàlla na yàlla su borom defal yàlla nga dem ba yor couronne bi indi ko fii incha allah yàlla musal ci seytaane musal ci bépp ndog-ndog yàlla suturaal la yàlla boo am gàcc mukk li nga def nii yàlla na la ñaan bi dal li des sa gi dund àdduna ak àllaaxira nag laa incha allah parce que àdduna dafa gàtt àdduna amul solo ñu ñëpp benn lañ waaw ñun dañoo am jaar-jaar xam nga dañoo am jaar-jaar quoi dañoo am fu ñuy jaar nit ki nag li nga am rek moom nga mën a joxe waaw ñu ngi sant yàlla nag bu baax a baax wax ji rafet na trop yow suma rek nga daa am jaar-jaar bu ñu jaar Boy Niang daa am fu ma jaar ak moom lu bari loolu mu waxee sànq rek suma rakk la moom xam na man xam na waaw ñu ngi lay ñaanal rakk yàlla jubal ak sa soxna ngeen am doom ba lii nga def nii tey sa doom fayaloo ko waaw ñu ñaan man nag mënewu ma wax quoi waaw mënewu ma wax mais yàlla xam ne sama xol sedd na Aziz waaw kontaan nañ ci bu baax a baax ah ñu fi nekk yëpp jàmbaar waaw kontaan nañ ci yow mais tamit Tapha Tine ndax dañoo gis nga non loolu mais dañuy gis ne Boy Niang moom nañ ko teg ne mais dama gis ne Boy Niang dafa nekk sa rakk jox na nii ndaw
loo ñeme la dafa gis mu nekk rakk joo xam ne nii booy wax ci moom ñëpp dañu xam ne kii yëg-yëg ngay waxee ak moom loolu lu mu la dig la wala lan moo nekk seen diggante ba loolu am ndax dañuy gis ne bés bu mu am rek dañ bu gisoo dalay gis te da nga koy teewal ak côté bu mu mënti toll lan moo nekk seen diggante ba loolu mën a am non rakk la rek kon nu mu la koy mën a expliqué am nañ jaar-jaar maa moom cofeel am na ba pare ñu bokk tur bokk sant comprendre nga waaw loolu gars yi xamuñu ko waaw loolu gars yi xamuñu ko donc benn tur bokk benn sant ndeysaan comprendre nga waaw moom sama rakk la ba pare mu nekk rakk yoo xam ne vraiment rakk ñu neex àndal la waaw vraiment macha allah daal ñu ngi koy ñaan yàlla suñu boobaa mais moom jox na ma cër respect ma te musuma dépassé waaw dëgg yàlla jox na lu ma moom quoi suma rakk boor ñu bokk Pikine waaw te Pikine benn bopp la jëm xar ñaar mais ngay kilifa ci Pikine yaakaar naa ne ndam yi gën a rëy ci Sénégal yaa ko indi Pikine loolu ñëpp mën di seede nañ ko tey jii yaakaar naa ne ñu gis benn leader Pikine en général xam naa ne mer na ba wax na Eumeu Sène loo xam ne waru ko koo wax waaye gis nañ ne Eumeu Sène ak estafam kenn tontuwul loolu nan nga dundee loolu nan nga ko dundee ñun ay jaamu yàlla yi xeebu lañu ay jaamu yàlla xeebu te dañu rëy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw jaamu yàlla bu xeeb la te àdduna dafa gàtt àdduna amul solo nit wax na dara pare di ko rëcc bu demoon tey bu ko arrêté du ko def waaw toujours loolu yàlla xam ne bu may saw wax dégg naa lépp nag jot naa lépp it mais tam aussi jullit laa te jaamu yàlla bu xeebe laa damay jégale tey jëlale di dëgg waaw parce que àdduna amul solo yàlla suñu borom sax dafay jégale waaw loolu la quoi yàlla baax na quoi mais boo amoon message boo xam ne da nga koy lancé ci ndaw ñi nga xam ne dañuy taxaw ci média wax loo xam ne ni ëllëg dañ koy rëccu yan message nga leen di wax waaw xam nga tey li mu rek mooy que nit lépp loo mën a am te amoo yar rek amoo dara waaw nit ki am na alal ñu boole ak alalam duma nit ki am na kàttan ñu boole ak kàttanam duma nit yor na dara ñu boole ak darajam duma mais nit ki yaru na ñu boole ak yaram duma amul fenn mosta am waaw amul fenn waaw ñu ne ko li wax rek ay taalibe ay jaam yàlla xeebu lañu te di nga tuuma alalu gor la dëgg la tuuma alalu gor la loo bëgg a wax noonu ak góor yàlla dëgg dañuy tuuma mooy nangu tuuma ginnaaw julli ak joxe ñam tuuma mooy li gën a gaaw a ramu ci àjjana waaw kon tuuma dañ koy nangu am benn tuuma alalu gor la waaw ñu fi baax ñëpp bu ñu xool seen naam xamee rek dara dootuñu métti waaw loolu la bilaay bu ma sax tontu parce que am na loo xam boo ciy tontu sax da ngay nekk doo mat waaw te ñu dañoo macha allah sant yàlla daal bu baax macha allah yàlla moo sàkk doomu aadama ci ñàkk mat